mooy gën ci ñun. ci Macky Sall mii jar naa ñaanal de. est-ce que Ousmane Sonko sëñ bi. waxuma de. man kooku Sonko laa ko teg. xalaa kulli xaal daal. Seydina Ousmane mu sell bi. yëggatul de. yëggatu xuma day toog xuma du toog daal waaye réew mi dana neex. nguur gi da nga koy xool ci nguurug Seydina Yusuf alayhi salaam rek. macha allah. Yusuf est-ce que nekkoon na président. déedéet. daanaka wasiiru xaariji la rek. xam nga ko wax ci wolof. premier ministre. daanaka demoon na ba nekk président. waaw xam nga dégg nga waxuma nag. macha allah jërëjëf. rajim bismillahi rahmaani rahim. kooku mooy incha allah min sarri si hasadin ma sarri fanin wa sarri ayni allahu wa sarri sihrin wa sarri xalqin inzihim wa mahjinihim wa sawaatin sum yàlla barke borom Tuuba barke Cheikh Abdou Lahad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu seetaan te baaxoonoo bàyyi xel ci site bu mag bi di Leeri TV ñu ànd ak suñu cameraman bu mag bi di Serigne Modou Niang ñoo ngi koy ziar bu baax a baax tey jii nag ñu doxantu woon ba Madiana waaye fekk fi koo xam ne nii yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci mim réew muy Serigne Khalil Cissé bokk ci njabootu Serigne bi waaye doon koo xam ne tamit yaakaar naa ni bu ngeen ko dégloo rek da ngeen xam kan la da ngeen xam mooy kan bu ko defee rek xam naa Serigne Khalil da ngay daal di présenté wu daal di nuyoo rek ñu daal di mën a door émission bi yaa ngi ci Leeri TV. ci site bu mag bi nga xam ni mooy jataay bi nga xam ni mooy jataayu xamle cosaan. kon bu ko defee rek da ngay daal di présenté wu bismillah. ok a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin wa alihi wa sahbihi sawi ridwaana wa tabkin naayikum bi taati islam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu leen nuyu baax di leen siyaara di leen ndokkeel di leen am mbégte lool ci dalal gi ngeen dalal ba pare di leen wax marhaban ahlan wa sahlan di leen tatagal. incha allah ñu ngi kontaan lool nag bismillah. ok jërëjëf sëñ Khalil ci nuyu yu am solo yooyu mu mel ne tamit sëñ Khalil. adduna ku bëgg a wax ak ñoom faw nga wax ñu xam yaay kan. ndax jamono moo toll foofu. te gis nañ ni sëñ Khalil ab asraarkat la. boo xam ne dafa nekk ci ab roqam yàlla dimbale ko mu nekk waaye di faj aajo yi jaami suñu borom bi subhaanahu wa taala yi lépp nag mu teg ko ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. mu mel ni sëñ Khalil ku bëggoon xam sëñ Khalil mooy kan. ok Serigne Khalil de wala Khalil sax ndax motagul ëpp sëriñ. daanaka li naan tulay mun ay dow as ndongo lan. as ndongo loo xam ne dañuy sàkku. ñoo ngi bëgg a xam nag te ñoo ngi ñaan saa borom xamal nu. waaye daal as ndongo boo xam ne jàng na lan war a jàng. fii ci Sénégal. biñ ko jàngee ba xam ca dara moom it ñi génnaat réew mi dem jàngiwaat ko feneen. mën a jàngee suñu diine jàng sariya jàng li ëpp ci téere yi nga xam ne nit ki war na koo jàng ci ak dundam. jàng nañ ko bi ñu paree teg ci lii di lasraar. lasraar nag daanaka ban ko dalee jàng yàgg na lool ba tey sax ñoo ngi koy jàng. ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jàng moom mi ngi mel ni minal mahdi ila Allah fi nga juddoo ba keroog fi ngay wàcc ci bàmmeel. da nga war di xamlu. waaw moo tax li ëpp ci li may wax daal mooy mbir mi lii di lasraar. yaatu na yaatu goo xam ne du lu ñuy ñëw rek nekk ci. lu ni jàng la ba xam ko lool ginnaaw ba nga jàngee ba pratique ko ba xam ko moom it dafay nekk loo xam ne lu la sun borom subhaanahu wa taala di xamal la ndax mën ngaa jàng ba xam waaye dafa am beneen xam-xam boo xam ne sun taqwallahi mooy ragal yàlla ak topp ci ismullahi ahsabi moo la koy may mu ne topp si sa xol nag waaw loolu nag ginnaaw ba nga xamee lasraar ba pare ba xam règlement lasraar ab règlement la règlement boo xam ne danaan la xaatim bi musallas la musallasul xazali mooy nii leen koy defee ginnaaw nga xam niñ koy duggee xam niñ koy bu kasaraa ni muy demee xamee loolu xam nga ko waaye sirru ba la ca biir la tax muy dox loolu moom suñu borom moo koy xamle macha allah waaw loolu mooy lasraar macha allah mu mel ni tamit gis nañ ni sëñ Khalil xam naa sax moom Khalil lay wax boobu waaye ñun sëñ Khalil lañuy wax ndax wax dëgg yàlla biñ fi ñëwee liñ fi fekk gis nañ ni kilifa nga te yàlla dogal nañ tamit xam-xam tamit macha allah ndax wàllum asrar da nga koo doon ci sa ay wajur wala daa doon loo xam ne yow bi nga jàngee ba ñëw da ngaa daa doon daal loo xam ne ni daa bokk sa programme àdduna. waaw lasraar daanaka dinaa wax ne doon naa ko
jàng naa ko ndax boo xoolee sunu maam am na sunu maam joo xam ne daanaka nitu yàlla la woon goo xam ne demoon na ba yor soxna jinne yu bari. soxna jinne amoon na ko. mu tudd Sëñ Mor Xari Siise. Sëñ Mor Xari Siise. waaw di doom ci Sëñ Njaasi Siise. Sëñ Njaasi Siise mooy jur Sëñ Mor Mbay Siise mi. macha allah. waaw. ginnaaw bi nga xamee ne nag doon nañ ci dara loo xam ne jóge na ci moom. am na loo xam ne dañ koo jàng. am na loo xam ne du lu doon mooy lu nu sunu boroom xamal la. ndax boo xoolee wàllum lasraar bi nga xamee ne ñun féregul ijji sax. ba dëgg yàlla daanañ ci def loo xam ne dañ naan nu nëbbu sax bañ mu feeñ. ci ay kéemtaan rek. macha allah ci loolu man daanaka jamono bi lu ma xeeb la def naa ne lu ndaw la rek. waaw macha allah. sëñ Xalil. nu mu def ak maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci àdduna. te yàlla dogal ni maanaam ak tëju ne ci jëmmam. ndax sëñ Xalil day dindi ak tëju ci nit wala déet. waaw ak tëju nag sëñ bi boo xoolee li koy waral dafa bari. boo xoolee tëju daanaka bari na point yu baree bari yu koy waral benn nit ki dana am rab. rab dana ko tëj. waaw. nit ki cat dana ko tëj. nit ki liggéey dana ko tëj. nit ki dana jàpp biddiwam tëj ko ba du amati dara. loolu lépp dafay waral nit ki tëju. léegi nag yow bu la sunu borom dimbalee ngay ñaan nit ki ñëw nga naa la daa tëju bul ñëw rek xool luy dox ci ak tijjeeku nga jox ko loolu wóorut. da ngay xool lan moo ko dal ak lan moo waral mu tëju. bu boobaa ci loolu ñun ci la di doxe ak yow donte sa biddiw lan tëj. ñu tijj ko. bu fekkee wàllu rab la ñu fexe ba tàqalikoo ak yow ndax da ngay dégg sëriñ su bari naan rab kenn du tàqalikoo ak moom waaye rab lu mën a tàqalikoo ak nit ki la ba du àndate ak yow ci lu mën a nekk la. mu mel dégg naa ci benn sëriñ mu wax ni ay rab dañ koy rey ndax loolu moom wér na wala déet. waaw loolu wér na ndax boo xoolee gis nga rab ñu bari ñu ngi jaawale rab ak jinne daanaka rab ak jinne benn la. lee day arab lee di wolof. yaa ngi dégg. maa ngi dégg waaw rab ak jinne da benn la. boo xoolee lépp seen cosaan mooy xam nga jinne ji iblis gi nga tuddoon iblis. Asazil la tuddoon. Asazil. léegi daanaka buñ ko leeralee émission bi day gudd sax waaye. boo xoolee ci cosaan li dañ fee ay jinne fi njëkkoon a nekk fii ci àdduna. waaw léegi biñ fi njëkkee nekk. di yàq di tur deret di def lu nekk malayka yi dem ci yàlla wax ko donte yàlla xam na ko nag. yàlla na dem leen jëlee leen fa. léegi bi leen fa jëlee. ñoom ñee daw dugg ci xunt yi ñee daw dugg ci géej gi ñëpp tisaaroo bàyyi fa benn liir bu tooy xib boo xam ne jigéen la. jigéen jooju bi ko malaaka yi jëlee yóbbu ko ci suñu borom dana leen yóbbu leen ko ngeen sako jàngal ko ni ngeen di jaamoo yàlla. léegi bi mu dem ba xam ne jigéen gi mat na ba xam ne jigéen comme ni jigéen di mat rek di muy soxlaa góor. dem na ba malaaka yi bu ñu jaamu yàlla mu ñoree ko. bu ñoree ko. malaaka yi ku ko jàkkooloo moom day faatu. saa borom daal leen wax ne su ko defatee na ngeen jël ci jubbu yi ci xal yi. dugal ko ci pëyam mi. léegi bi nga ko jëlee foofu la iblis soso. fa la génne. moo tax iblis mooy xalaxtu min niir wa xalaxtu min tiin mooy ba ko yàlla waxee ne. su jootal aadama den kii maa ko gën ndax man ci sawara lan ma binde. moom ñu nga bind ko ci ban. foofu la jinne jóge nag. léegi nag rab luy dund la day lekk day naan. waaye ban lekk lay lekk. ak ban naan lay naan. loolu la war a xam moom it waaye loolu si bu gàttal mooy dama lay tontu ba tey rek loolu mën a rey la nii na reyee doomu aadama nii mu dee. noonu lan mën a reyee rab mu faatu. waaw lan mooy waral maanaam rab di jékki-jékki rek ñu gis ni jékki-jékki di daanu. ñu naan roba ko solo. ñi naan ngelaw ko solo. ñi naan jinne ko jàpp. te yooyu yëpp maanaam benn bokku ci ak morom. ci déggin daal. loolu est-ce que sëñ bi moom mën nga cee jox ak leeral. waaw gis nga li ma la wax sànq rek nee naa la rab ak jinne benn la. ay xeet lan. comme nga ne doomu aadama bi nga ne doomu aadama daa di wax ne pël séeréer naar tukulóor ay xeet lan nag. ay lépp ñoo bokk cosaan la. léegi ngelaw du daan loo nit. koo gis muy daan xamal ne jinne ko dugg. jinne ko solo waaw moo ko solo. léegi nag bu la solo day mel ni lu tëj sa xel mi yow doo fi nekkati yow sa xel moom doo amati moom masalan dinañ la gis nii na la muudu nga tudd waaye yow léegi yow tuddatoo muudu beneen nit nga dañ lay sadd ngay wax buñu paree boo paree lu la laajaat sax wala fekk tegulul la ko doo gëm ne da nga naan waxul loolu rab a koy def waaw
nit ki ngelaw mënu koo dugg ba muy ngelaw bu la duggee mën na la di la newiloo di la nelawloo di la tayalloo daanaka doo bëgg dara say tànk mën naa jàppi tànk am na ñoo xamante ngelaw dama ne la lafañ loo ne la gumbaloo mën a def neen lu nekk ak nekk waaye rab moom moo lay sadd koo gis muy daanu di wax rek xam na ne rab la waaw li ëpp ci ñi muy sonal nag boo xoolee jigéen ñi la jigéen ñi lu waral lool moom waaw kay gis nga rab waaw am na ñoo xam ne dañ leen topp masalan seeni maam danoo jaayante woon ak ay junne gis nga jaayante ko bu demee bañ jóge fi amatul rab yi dañuy topp sët ya yaa ngi dégg wala koo xam ne dafa sàggan asena li mu takk sobe dafay bari lu si mel ni ci gis nga jinne yi nga xam ne rab boo gis muy duggee rek yéefar la gis nga rab yi tuub yépp amuñu jotu nekk ci mbedd yi ña nga ci seen xuntee di jaamu yàlla waaw rab boo gis muy duggee rek mooy rab yi nga xam ne ay yéefar la masala dañuy taxaw ci diggu yoon yi moo tax mag ñi di la aaye ngay aw ci diggu yoon wana foo xam ne ndox dafa taa yooyu yëpp dañ fay taxaw wana ci marché yi ci digg marché yi léegi saa soo leen rombee boo leen riisoo rek ñu dugg la loolu rab dana ko def ñoom saay-saay na saay soo xam yee saa da nga gis koo xam da leen gis koo xam ne kii ku am avenir la waaye rab da koy dugg dana def ay jeex ci nit ki nag yee saa da nga gis koo xam ne fu mu toll day dem hôpital rek di faju bopp bi métti bu demee jox koy doom mu calmé wu bu subaa mu daal di dikkaat loolu moom rab da koy def suñ xalil moom day dindi ay rab ci waaw man rab damay wax ne ci juróom-ñaari fan laa koy dindi moom set wicc ak nu mu mën a dikkee nit ki ak nu mu mën a dikkee ci àdduna juróom-ñaari fan kay du ma ko weesu moom bu tanewul nga loo ma joxoon ma dellu la waaw loolu moom sant nañ ci suñu borom daanaka damay wax ne sama li ma gën a spécialiste mooy rab mooy xeeti rab waaw daa mel ni kay moom am nga ci ak xarit moom wallaay rab daal moom juróom-ñaari fan ak ku mën di doon kuy dox di sumeeku def yaram mu neen aw ci mbedd yi juróom-ñaari fan du ko def sama kër ti tanewul noonu te dindi ko ba mu set waaw moo xam rabu toppante la moo xam bu ko dudd moom daal na nekk rab rek rab daal moom laa xam ne ñemewu ma waaw su ma gisee daanu yooxu kay génn dem du dugg ci kër gi kay ñemewu ko déedéet man la ñemewut yow la ñemewut waaw rab ci boppam man la ñemewu rab waaw ku am rab nii bu taxawoon fii léegi day yooxu loolu moom suñu boom defal na ma ko waaw du lu ma jàng du lu ma suñu boom defal la rek la suñu borom defal du ma jàng du ma def dara nag macha allah waaw macha allah kon yéen ñi seetaan ci télé bu mag bi di Xam Sa Diine TV Leral TV képp koo xam ne soxla nga sëñ Xalil mën nga ko woo ci numéro téléphone bi 77 500 waaw 348 348 51 71 71 71 348 waaw 348 51 71 51 71 boo soxlaa sëñ Xalil rek incha allahu rabbi boo ko woowee di nga koy jot ci biir numéro wala nga xool ci numéro bi nga xam ne mi ngi daw ci suufu écran bi ci télévision bi incha allahu rabbi boo woowee sëriñ bi di nga ko jot mu mel ni sëñ bi da ngay seet xeeti seet ndax da nga koy faral di def waaw seet moom danañ ko def ak maanaam seet gi maanaam yow nan ngay seete da ngay fanaanoo nit wala nit ki day ñëw nga jàkkaarloo ak moom rek wax ko li nga xam ne moo nekk ci moom foo mën di nekk ci àdduna da nga may woo rek ma seetal la kii gën a sori ci àdduna laa gën a bëgg mën a seetal toll ñaataat li ngay posé ci lii dinaa la ko wax ndax man jëmmi sëñ bi poids nit ki waaw loolu moom tey laa ko mos a dégg boo ma woowee sa poids ma wax la ko ma wax la ni nga toll wax la ban nit ku ñuul nga wala nit ku weex nga boo dee 1m90 nga ne kii 1m90 wallaahi ma wax boo dee 50 nga ne kii 50 boo yaatoo 30 nga yaatoo naa xam sa tur ak sa tur yaay rek kaste nag bul ma leeral dara bul ma wax sa soxla woo ma na ma nii laa tudd nii laa sant sama yaay nii la tudd nii la sant jeex na noppi waaye seet googu moom sëñ bi moom ci biddiw rek waaw yàlla nee na damaa jël biddiw yi def ko ngir gi ni ko jaxal naa nu jóomal li tax tadu xanaa xam-xamu yéen mën a jóom kon sëñ bi daa ne ci yow waaw ci laa moom laa ma am man xam-xamu biddiw ci laay sukkandiku waaw ba at yi nga xamee ne moom nga war a dund sax mën naa la ko wax xam nga loolu du xëy bu walilaay xëy bu samawaati wal ard xam nga xëy bu moom yàllaa ko moom waaye boo xoolee nit ki bi mu amee ñeent fukki guddi ci biirum ndeyam yàlla programme na lépp li mu war a am ci adduna wërsëg bi at yi ni muy toll ni mu nekk léegi nag loolu xam nga du xëy bu am na ba pare léegi yàlla da koy xamal nit xëy bu mooy loo xam ne yàlla defagu ko nga xam ko loolu xawma ko waaye la yàlla def ba pare ba teg ko ne ca leetar ba yàlla dama koy muril ma xool ko xam ko waaw xam ko mu biddiw moom du ma ne réew mi am na ku ma ci gën a aay waaye bariwul de
ah man kay sëñ bi ni ma déggee nga wax nii moom gisaguma ko la ci gën a aay. waaw ci seet gu wér gi nga xam ni. Serigne Khalil Cissé amee na ko. képp koo xam ne nii am na lu ko lënt ci yaram ak fu mu mën di nekk moo xam biir réew mi moo xam biti réew. da nga koy woo téléphone nee na mu wax la li nga xam ne moo nekk ci yow. soo gàttee mu la da ngaa gàtt boo njoolee mu la da ngaa njool boo amee yaram mu la da ngaa am yaram wax la li nekk ci yow lépp loo xam ne nii. bis bi ngay dee kay boo ko bëggee ma wax. soo ko bëggee mu waxaale la ko. waaw bis bi ngay boo ragalul. boo ragalul ma wax la ko de waaw. ah waaye loolu de sëñ bi moom. nga xam ne nit ki ni bis bi mi dee yàlla bind na ko pare. wallahi waaw loolu de am na moom. fi saa jaa ajaloom laay sax saxata wala sax yàlla bu ne la 10 heures heure ngay faatu 10 heures heure ngay faatu du def 2. du def 2 moom. waaw léegi loolu bind na ko pare kon kay mën nañ koo xam. ah loolu sëñ bi waaw xam-xam la rek. xam-xam la de. waaw du xëy bu de. loolu daal sëñ bi moom xam naa ne. waaw man de xamu ko. waaw waaye nag nit ñi bokkuñ. waaw yàlla xool yàlla suñu borom moo xool li ko soob. waaw man la mooy soob li ko mooy xool li ko soob. waaw mu def ko ci doomu aadama bi. mi ngi noonu. waaw mu mel ne gis na ni sëñ bi. sëy yu bari yëngatu na. te ñu mel ni yéen dañ leen di soxla. ci yu mel noonu. jigéen ñu baree bare seeni sëy yëngu na. ñu baree bare mënatuñoo toog seen kër yi. te bëgg neen ku leen ci dimbale. rawatina jigéen ñi sëñ bi ndax loolu am na ci saafara. waaw am naa ci saafara waaye bala ma ci am saafara. dama ci wax loo xam ne lu si ëpp sëriñ si ñoo yàq sëy yi. sëriñ si. xam nga nu ko yàqee. ndax nga ñeme ko wax. xam nga lu tax ñu ko yàqee. da ngay ñëw na la xoolal ma soxna si ñu ne la baax na ti baaxut. danoo xamul ni ni xoolee. ndax nit ki boo jàngut xilmul xuruuf masalan boo dee taj ñu ne la kii nan la tudd nga ne Aïsatu nga xool na nga neexee nga binde ko. te jàngoo xilmul xuruuf xilmul xuruuf xamoo ko loolu yaa ngi juum yaa ngi lor nit ki. ndax nit ki war ngaa mën a xool ñoom ñaari way dencante ngeen xool seen tabi'a nature yi. xam nga rawaan amul nit ñi sëriñ su bari dana la sa rawaan nangam. sa rawaan nangam la. déedéet rawxaan ci xeet la ci xeeti malaayika yi. rawxaan du ay ndox ak suuf ak yi de. ñu bari nag sëriñ si danaa la sa rawaan nangam la waaye rawxaan ab xeet la buy dund rek. boo xam ne yow ni yaay liggéey yor kurus ba rawxaan bi wusi la. loolu moo am ci loolu néewaana nit man la koo xamal. yaa ko mën a xamal sa bopp lépp. waaye tabiaxa mooy suuf. ngelaw ndox stop safara. ñeent yooyu la moo sa ëmari léegi nag ñeent yooyu danoo war a ñaari war dencante ci ñu ànd ci. ba pare seen bureau ji ànd. seen biddiw yi ànd. loolu est-ce que du am na ñoo xam ne dañoo xaw a dëgër bopp dañuy dem dugg ci ngoro bopp ba sori ca doog a dikk ni la. waaw loolu moom soo ma ko defee sax du ma la seetal. wala nga dugg ci sëy ba ne suba la di fas nga ñëw dama ko xooloo. déedéet dama naan la bàyyi ñaanal la si rek. waaye am na ñoo xam ne seen mbir ànd na lépp waaye yàq yi daa nekk ci suuf. waaw ñoo xam ne seen i sëy ña ngi leen di dëddale. waaye yor naa ci saafara soo xam ne de wallahi wa taalahi sëñ bi. incha allah jigéen yoo xam ne. raay nga ko sa xar kanam seq ak sa borom kër. nit mënoo la leen nit ak jinne moom du leen tàqalete. yor nga saafara soo xam ne ni boo ko joxee jigéen. mu raay ko ci. xar kanamam sëy ak borom këram. doo amati wujj sax. déedéet ba pare borom këram kum tiimati day mel ni daa tiimum xar. waaw loolu sëñ bi ñun góor ñi moom baax na ci ñun. même góor ñi à contraire da ci am. yow góor gi boo ko defee sëy ak sa soxna. day defe ne yow rek kay góor ci àdduna. te dafay àndaale kattan moom it ak kattanu sëy nga am ko. xanaa kon sëñ bi yow da nga yëngu ci wàllu kattan. waa kattan danañ ci yëngatu dañ ciy joxe ay sunguf yoo xam ne boo ko jëfandikoo. du kattan sunguf soo xam ne da nga koy saa sooy naan de saa sooy sëy ngay naan de. traitement la 15 jours nga bàyyi ko mu téye la fukki at ak ñaar. waaw ci lépp ci gàncax lañ ko defee nag amul benn effet secondaire. ci gàncax ak ay oxal. macha allah li ma la mën a assuré daal fukki at ak ñaar dana la ko téye moom. dara du yëngatu. fa mu nekkoon rek lay nekk. kon daal sëñ bi daal day fekk ay xeeti tëleeg. waaw yoom ak. waaw yoom moom ku ko judduwaale wu. boo ko judduwaale moom mënuma ko faj. mënoo koo faj waaye boo ko judduwaale. bu fekkee judduwaale woo ko. nga ñëw fii bu la neexee nga ànd ak sa soxna buy ñëw. waaw bala ngaa ngeen seq dara. macha allah. kin takk xalaat yëpp looloo gën a ndaw. takk xalaat da nga koy dindi sëñ bi. ca saase da ngay ànd ak sa soxna. booy ñëw ngay ànd ak moom bu la neexee ànd ak moom booy dem mu deñ. waaw foofu laa ko isin kay ci sa soxna. la ilaha illallah. waaw macha allah.
mu mel ni ñu ngi fii ci Madiyana feggoog Serigne Khalil Cissé bokk ci njabootu Serigne bi wala bokk ci njabootu Serigne Diassy Cissé te yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci biir dëkk bi ak bitti dëkk bi bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ku tedd ki yaakaari jaam ñi mu doon borom xam-xam tamit wax dëgg yàlla boo fi dikkee rek ba fekk si ko ci bërëb bi mu nekk da nga xam ne kii moom borom xam-xam la ba jàngi jotee jàng na ci alxuraanul karim ba wattu ko jàng xam-xam tamit ba yàlla dogal lim ci war a xam lépp mu xam ko ci ba teewut nee na mi ngi gëstu ba tey kon Serigne Khalil ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci télé bu mag bii di Leeri TV mu mel ni tamit Serigne Khalil xeeti ndoxum siti gis nañ ne jigéen ñu bari moo leen jàpp ba mënuñoo am doom góor ñu bari tamit daf leen a téye ba mënuñoo am tout tànk loolu ndax Serigne Khalil am na ci saafara waaw ndoxu siti danañ ko faj gis nga ndoxu siti suñ bi moo gën a bon ci àdduna comme ni nga ko waxee ne dana la téye bu lay jigéen gi dana dem di traité di sonn ci masalan du mën a am doom dana koo xam ne ay daanaka nu nekk la lay dikke daal waaye ak nu mu mën na dikke nit ki am na ndox siti boobu xam nga ne day toppante lay doon parfois sa yaay bu ko yoree danga ko mën nga ko yor ci boobu moo gën a naqaree faj nag bi sa waajuru jigéen wu yor boobu moo gën a naqaree faj ndax da lay wàll am na ko ca ween wala ca nàmp ba waaye li ma la ci mën a wax mooy ndoxu siti moom sama traitement weer kese la 1 mois lay doon 1 mois wax dëgg yàlla doo ko naanati moom jeex na ba set picc doo toogati ba mu yàgg nga ko yëg di xasanu mukk deñ na waaw moog émérite bi moom kasaalika émérite bi moom 2 fan laa koy defee bu génn bi ak bu feeñ beeg bu feeñu beeg yëpp bu dee bu génn bi li ma la jox da nga ko si sutti rek nii rek 2 fan rek mu deñ mu dagg ba set wicc moom jëm émérite moom émérite bi nga xam ne picc lay doon sunguf ba ma lay jox la boo ko si def nii rek 2 fan rek mu deñ picc bi day dagg ba jeex takk du ñëwati waaw waaye loolu de sëñ bi sëñ bi da nga bëri ñu la certifié de loolu waaw da nga bëri ñu la certifié de maanaam loolu dafa yaatu ci réew mi de bëri ni ñoo xam ne ñu ëpp ci néew kàttan ñu bëree émérite leen ko def émérite mi moo gën a bon ci àdduna moo gën a bon waaw ñu bëri dañ koo xeeb waaye moo gën a bon émérite mën naa dem ba def sa paralysé doo mën a dox loolu lépp émérite da koy def loolu ndax sëñ bi boo jàkkaarloo kooku da nga xam ne kii waaw man bala ma laa faj muy sunguf bala ma laa mën a jox dara ma dama lay xool ba xam yow ku ne faj nga woon ko kundul faj nga waaye man ci saa borom dama yàgg a ñaan ne sax ku aajoom ndata faju dooma gis alhamdulilahi rabbil alamin ci gëm naa ne saa borom nungul na ma ko sama kër ku sa aajo ndata faju doo fa dugg alhamdulilahi rabbil alamin ban fi ñëw ñun waaw santaan nañ suñu tubaab ndax ci jàkkaarloog yow ndax yàlla waaye di ci fasaaleel jullit ñëpp nag waaw ndax ñun mu sañoon aajo jullit ñëpp faju te suñu tubaab moom si sàkk wu ni mën na ko mu mel ne tamit sëñ Khalil bëggoon nañ nga leeral ñu ci wàllu maanaam ndoxum siti andi ñu ci ak yaatal ndax gis nañ ci ñoo xam ne da leen def ay góom gis nañ ñoo xam ne ni day jàpp seeni tànk ba duñ mën a dox comme ni nga ko waxee léegi gis nañ ñoo xam ne day jàpp seen biir bi ñuy yuuxu di yuuxu gis nañ ñoo xam seen bët yi day sotteeku day mel ni saa ballonnement sax waaw day mel ni day def ngelaw ba pare di riir ba pare bu lekkee dañuy xiif ci saase waaye bu tiimee lekk gi day mel ni xiiful loolu ndoxu sit da koy def da ngay xiif lool ba pare ab sedd nii moom doo ko bëgg masalan bu ñi am ndoxu sit moom duñ mën a génn ci réew mi waaw ñu mën a tukki ci réew tubaab bi kon déedéet ndax ci sa du ñeme sedd bu dikkee ci saasi da ngay gis seen yax yi lay jàpp mel ni lu leen feebar ci saasi ndoxu siti moom baaxul foo am ñoo xam foo leen fekk ña ngay xasanu man gis naa si comme doon fa joo xam ne day mujj day wut paaka di ko wokk boppam waaw day wokkutu ba dagg waaw ñëw sama kër gi mbaa lépp taw fexe déedéet ci 2 fan laa ko faje loolu weer sax déedéet motu ko de macha allah waaw macha allah daa ta nekkay ma ne ko indiwaatal ma samay garab jëru naan lépp te du ñëwati moom déedéet macha allah xam nga faju wolof boo xoolee tubaab bi di la ko aaye gis nga gàncax yi suñu borom yi da lay faj nga tane ci sa ti doo du ñëwati te doo dikkati bu lay hôpital yii nag ak garab yi hôpital yii dañ lay defal loo xam ne calmant rek lay doon mu dem ba nekk drogue ci yow da ngay baagante rek ñoom li ñuy def mooy di lekk sa xaalis ngay dem di ñëw di dem di ñëw boo toogee 3 weer nga ñëwaat mu dikkaat ñuy def waaye nag dama lay faj avis mu jeex loolu mooy jaamu yàlla loolu da mooy jaamu yàlla waaw loolu da mooy jaamu yàlla gu wér sëñ mooy jaamu yàlla mu mel ni gis nañ ni suñu mbokk yi tukkikat yi ñu ci bari ñu ngi bitti réew waaye la leen fa téye du seen coobaray bopp ay këyit moo leen fa téye
ñu mel ni sëñ Xalil ñu gis ni war na leen cee mën a dimbale ndax sëñ Xalil ku ne bitim réew te ay kayitam taxaw mënut a fexe ba jot ci ndax mën nañ cee dimbale wala déet. waaw lu yomb loolu sëñ bi. gis nga ak foo mën di nekk ci réew bi ay nga amoy kayit man dama la jox dama la jox nga takk dama la jox nga naan loolu moom ci xalwaatu laa koy def. ñetti fan su ma génnee nga ami kayit. da nga koy dugal xalwaat. waaw man moom ay kayit moom ñetti xalwaatu laa koy defee. waaw dama la jox takk dama la jox nga naan dama la jox nga suur xalwaatu rek. waaw bu demee ba say mbir dëkk nag ci xalwaatu bi sax bu fekkee la war a takk la da nga ëpp sa turaal fekk ko. waaw bu ñu paree. waaw ay xalwaatu nag yombul de. yombul moom. ay millions lañ koy defee. waaw. macha allah ay millions lañ koy defee ci xalwaatu bi. waaye lu la mën di të yow loo mën di jaay ba tëj la ba fu la mën a tëj bu la tëjoon en vie sax da ngay bu la xalawatoo nga génn. waaw macha allah ñi ne ci biir dëkk bi nag bëgg a dem biti réew. waaw loolu moom ñoo ngi ciy joxe yoo xam ne. ay cangaay la rek. képp ku ko jëfandikoo moom saa borom da nga ba masalan bis bi nga ko jëfandikoo. at mi daal du la fekkaat ci réew moom. te da nga am paas da nga am loo yóbbu. da nga am paas da nga am loo yóbbu. waaw li nit ñi bëgg lool. waaw. macha allah léegi tukki moom paas la rek. waaw ak yaram bu neex. waaw paas ak yaram bu neex. yaram bu neex. man da ngay gis koo xam ne dana am xaalis day lijjanti ba sonn. fu mu dem ñu récité ko. yaram baa tax baa ñu liggéey ko baa ñu dott ko ci biir réew mi. am ñoo xam ne da nga am noonu dañ lay am na dott yu ni def yoo xam ne ci bunti dëkk yi lañ koy defee. buñ la fa suulee doo ko génn. bunti dëkk yi. waaw. maanaam bu fekkoon Tuuba day dem penk suul la fa dem saw dem gànnaar dem Saalum. doo génn foo dem da ngay ñëwaat. waaye loolu la yéeme ne sëñ bi. waaw foo dem ñëwaat moo tax ñu si damay gis ñoo xam ne danaan gëmunu ñaan gëmunu la sax waaye ku ma gisee ku koy wax rek dama ko yërëm. ndeysaan dama ko yërëm lool ndax boo xoolee jamono bi àdduna. lépp lasraar la. man juddoo ba tey nag. Suleymaan alayhi salaam mii. lu mu takkoon ba lépp wuyu ko. ab jaaro ba mu réeree ba kaka takk moom it loolu wuy si na ko. ba ko junne ja sàccee ba mu ko takkee la Suleymaan lépp amoon la am. ci lépp lasraar yàlla bu ko neexoon du ko def ci jaaram da koy am day wax kun ga rek sama amro isaara sa yàquloo kun. lépp ñëw lépp daal di faj. waaye sunu bo moo bindee adduna népp loo gis rek aw yoon la. ci mystique la nag adduna lépp mystique la. Moussa alayhi salaam aw yat la ko yàlla joxoon. Moussa waaw. yat wa ci la laan defe lépp ci la xare géej ci la labale Firawna. ci la laan jommale lépp nag. bu si nekk rek la yàlla joxoon. macha allah. waaw macha allah kon daal moom wàllum mystique moom mënut a ñàkk ci àdduna. mënut a ñàkk ci àdduna. waaw mag ñi daa mel ni fonkoon nañ ko moom. laa ilaha gis nga dafa am mbokk moo xam ne daan man gëw ma gàllaaj gëw ma nangam nee na tasfuf lay dund. ma ne ko saa su sa bopp méttee. nga dem naan paracetamol bàyyi Alxuraan ji kon yaa ngi bokkaale. sa bopp méttee yow nga ne gëmoo ay ñaan yooyu. waaye bu sa bopp méttee nga wut paracetamol. yaa ngi sirk di. waaw yaa ngi sirk di. ti Alxuraan yàlla moo ne shifa la shifa. waaw day saafara lépp de. lépp shifa nag mooy saafara. saafara nag du lu ni naan du yemu ci naan yemu ci bopp bi métti shifa rek bépp buntu bu taw a tijjeeku. mën na ko saafara moom Alxuraan. macha allah te man du ma jëfandikoo lenn lu dul Alxuraan. sama lépp Alxuraan la. yow daal sëñ bi daal sa lépp moom alxuraanul karim la. Alxuraan rek. du ma laal lenn kay lu dul Alxuraan. lépp alxuraanul karim la macha allah. ak maanaam képp koo xam tamit say mbir dëgër na. boo ñëwee sëñ bi duggal la xalwatu. xool say mbir. waaye képp koo xam ne daal nee na képp ku fi ñëw daal képp koo xam ne aajoom ner ta faju. déedéet bi la bërëb moom rafet du ma gis. wala doo gis sëñ bi. déedéet waaw ndax nag fi mu nekk wax dëgg yàlla roqe na te yaakaar naa ne tamit du ñëpp mën a jot ci moom. waaye képp ku jot ci moom tamit na nga xam ne sant nga war da nga na nga sant yàlla. te xam ne li nga bëggoon lépp gën a saafara ndegam soxna suñu borom. incha allahu rabbi mu mel ne tamit jamono ji. suñu xale yi doy na waar. waxoon nañ ni ay élection du am. ci yii la jamono 25 bi jàll. 25 février bi jàll. président Macky Sall wax na ne dañuy ajandi élection yi. ndax ay élection ci kanam dina am wala du am. waaw loolu moom sëriñ bi maa ngi ciy jégalu. wàllu politique moom dama ne waxoon du ma ci wax. waaw politique moom. bugguma di ci wax daal. waaw ak lu ne ci suñu boobu mën a wan mooy. politique lu xeetoog politique du ma ci wax moom. waaw. loolu daal sëñ bi moom amu ci daal ay kii daal. waaw li ma ci mën daal mooy réew mi bu nar a lu ci mën a xew. ana dugg sama néeg ñaan ci. yàlla def si
wis si ndox mu sedd. waaye gis nga ni moom réew mi incha allahu rabbi ci jàmm lay mujj. réew mi de gëm na leer na ma leer koo xam ne ci kanam tuuti mooy dàq Europe. ci kanam tuuti. waaw incha allah. waaw ci kanam tuuti ku tukki woon da nga bëgg a ñëwaat. dañuy am président bu bees wala. bu bees tàq xam nga yaa ma bëgg nee naa bëgguma cee wax. waaye gis nga réew mi sëñ bi. réew mi dana neexee de. dana neexee daal ci kanam incha allah. jërëjëf. dana neexee de. jërëjëf président bu bees tàq boo xam ne daal. da nga tëdd di nelaw sax ñu lay fay de. macha allah loolu de sëñ bi. dana am ci Sénégal gii de. macha allah alhamdulilah kon. waaw xanaa xamoo ne ñi war a jiite Sénégal gi. suñu mag ñi bind nañ ko ba yàgg bàyyi fi. ñun ñoo sàggan. xamuñu rek. waaw macha allah. waaye liir nañ ko ba xam ko ñun. waaw. boo xoolee Abdoulaye Wade mii. dañ ko sàggane waaye Sëñ Tuubaa bindoon na ko de. waaw li mu njëkk a wax mooy ki njëkk a Sëñ Tuubaa dana woon bind na ko foo xam ne si wutoon nag. ñi ko xamoon bëriwul. nee na ki njëkk yor réew bi ab yéefar lay doon. ki njëkk yor réew mi ab yéefar lay doon. ka sa topp am naa fekk la. ka sa topp na Abdullahi lay tudd. Allahu akbar ci. sàggane ko mooy gën ci ñun waaye sàggane nañ ko. sàggane nañ ko waaye ka ca toppaat wax na ko moom it. waaw dama ko wax de. ka ca toppaat moom lu mbaado. moo gën ci ñun nag. waaw. waaye ka ca toppaat mooy gën ci ñun. waaw. alhamdulilah waxuma ka topp ci Ablaye Wade ka toppaat ca ka topp ci Ablaye Wade. ka topp ca président Macky Sall rek kon. waaw Macky Sall ka ca topp. waaw jërëjëf jërëjëf sëñ Khalil. macha allah ci kàddu yu am solo yooyu ndeysaan mu mel ni émission bi mi ngi dox. lu bare fi nit ñi xam naa ne sax toll nañ ci war a yëkkati jotaay bi. xam naa ba beneen jëmmi jamono. ndax lii moom xam naa surprise lañ ko defar rek. tey waajuñu ko. jekki-jekki rek ni ànd ak suñu ndeysaan suñu waaju baax di sëñ Fallu borom léppay baax. waaw moom jàmbaar la dool nag baax koo xam ne nii tamit fajkatu aajo bu mag la wax dëgg yàlla sëñ bi wax di jàmbaar nga lool. waaw mu mel ne tamit ku ma nangoon la nag. ndeysaan ci man du ma seede lu ma xamul. ndeysaan ma soxla naa ilaa bi alim naa. ndeysaan waaye ku jàmbaar la. ndeysaan dañ ko bàyyi xel ci kanam. macha allah macha allah. macha allah bu mel ni. ku la nangul moom njariñ keese rek la ciy jëlee. ndax nit ki moom mënut a ñàkk wéeruwaay. te ku am wéeruwaay incha allahu rabbi moom doo yomb ko wax. côté sëñ Fallou wax dëgg yàlla am na ay qualité yu bëree bëri yoo xam ne wax na ko sa jëmm ji. te yaakaar naa bu fekkoon ni dara niwut fii. moom am na fulla ji toll ni dana xool fa dara nekk mu nekk. ñu ngi lay ñaanal sa borom dolli la taw feex bu baax a baax kàttanal la ci barkeb Serigne Touba. noo ngi sàkku tamit sa ñaan ndax xam na ni noonu it bëgg na noo yokk. te bërëb yi bërëb yokkukaay la. te bu nu fi jógee bëgg nañoo yokk ba ñëpp dégg nu incha allahu rabbi te lu bokk ci Serigne Touba rek loolu day daal di baax. mu mel ni sa kàddu yu mujj ci bile émission xam naa jombut yeneen jëmmi jamono dana ñëwaat fas yéene seq ak yow yeneen jataay. ndax incha allahu rabbi c'est la première fois. ngeen di gis Serigne Khalil ci internet bi. ndax daa ne woon ci abro xam rek waaye sëñ Ibrahima Fall moom xam ngeen ni mooy nit ki nga xam ne fu ne lay dugg. di loxar di ñi nga xam ni dañu yor lu baax te di ko baax jullit ñi moo waral tey ñu dugg si bërëb bii fii ci Madiyana kon sëñ Khalil Cissé. ngay def sa ay kàddu yu mujj rek. waaw ndeysaan ñoo ngi leen di sant bu baax nag ni ngeen dalale di leen sant di leen ñaanal moom it seen site bi balaa ren di déwén yàlla def ko ci yëg gën a kawe télé bu mag a mag. amiin bokk ci yi ni dégg. amiin waaw yàlla yëkkati ko naan rafa allahu xulwa kawe rek bañ a laal suuf. amiin ci barke Cheikhul Khadim. amiin kontaan na lool nag. ñoo ngi ñaan réew mi yàlla def si jàmm. amiin ñoo ngi ñaan moom Serigne Mountakha mii. yàlla yàggal ko fi. amiin dëgëral ko kàttanal ko. ba naal bi nga xam ne bëgg ñëw na ko ngir bëgg ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. yal na ko sunu boom jàppale ko ci. ba matale ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok jërëjëf kon xam naa ñu ngi woon fii ci Madiyana. fegg woon ak sëñ Khalil Cissé. képp ku ko soxla tamit mën nga xool ci suufu écran bi. incha allahu rabbi da nga gis numéro téléphone yi di ci daw soo ko woowee rek di nga ko jot incha allahu rabbi. damay wax ne nag ngeen daw gaaw ñëw moom nag mi ngi fi mu nekk rek toog. yaakaar naa c'est la première fois ngeen gis ko ci internet bi mu génn tax di wax ak jaami suñu borom subhanahu wa taala bëgg leen a dimbali rek moo tax mu def lii mu def kon képp koo xam ne ni am na yitte ak yitte ju mën di doon na woo suñu Khalil incha allahu rabbi fii daal ku aajoom nar dafa moom du fi ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jaa ngeen jëf